asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo ñaari fan yi weesu tàmbali nañ ñu yëg tàngoor goo xam ni xaw naa métti tuuti xaw a tar ci lii ëpp ci réew mi te loolu moo nar a wëy incha allah ci guddib tey ji jëm ba ëllëg ak féex boo xam ni dina wàññeeku bu baax ci guddib tey ji jëm ba ëllëg ci fajar ànd ak tàngoor goo xam ni ëllëg dina tar bu baax ci réew mi yëpp. animation satellite bi day wane ci guddib tey ji asamaan soo xam ni dina leer ci lii ëpp ak ay niir yu oyof yu ñuy xaarandi ci booru bët gànnaar réew mi tamit waaye amaat ko ca booru bët saalum jëm boori penk foofu la ñuy am ay niir yoo xam ne dinañ fa xaw a doxantu ci guddib tey ji ëllëg nag incha allah asamaan su leer la ñuy am ci réew mi yëpp daanaka ak ay niir yu oyof yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci yenn ci gox yi. prévision guddib tey ji dafay firndee noog seddaay boo xam ne dina xaw a wàññeeku ci lii ëpp ci réew mi ak ay température yoo xam ne dinañ toll ci fukki degré ak juróom-ñett ca Saint-Louis muy température bi gën a néew bu ñuy xaarandi ci guddib tey ji jëm ba ëllëg ci fajar incha allah waaye ñaar fukki degré tamit dinañ ko amaat ca Dakar muy température boo xam ni xaw naa féex tuuti. lii des ci réew mi nag ay température yoo xam ni weesu nañ ñaar fukki degré comme Thiès mii nar a am ñaar fukki degré ak benn waaye tamit ñu fekkaat ko ca Mbour ñaari fukki degré ak ñaar ca Louga am tamit ñaari fukki degré ak ñett ci digg réew mi toujours muy Fatick am ko ca bët gànnaar ca Podor Kaffrine waaye tamit ca penk réew mi ak Bakel Matam dina am ñaar fukki degré ak ñeent amaat ko ca Diourbel wàcc ba ci boori Kolda ñaar fukki degré ak juróom dinañ ko am ca Linguère mais ñaar fukki degré ak juróom-ñaar mooy température bi nga xam ni mooy gën a kawe ci guddib tey ji te dinañ ko amee ca Tambacounda incha allah fekkaat ko fële ca Kédougou ëllëg incha allah tàngoor moo nar a gën a fës ci réew mi dinañ ko yëg bu baax ci réew mi yëpp daanaka ak ay température yoo xam ni dinañu weesu ñeent fukki degré comme ni ñu koy gisee ci naatal bi température yu toll ci ñeent fukki degré ak benn ca Kaolack am ko ca Ziguinchor waaye ñeent fukki degré ak ñaar la ñuy am ca Mbour am ko ca Fatick am ko ca boori Louga waaye bu ñu wàccee ca bët Saalum tamit dinañ ko fekkaat ca Kolda Kédougou yéeg tuuti bu boori Tambacounda ñeent fukki degré ak ñett dinañ ko am ca boori digg réew mi ca Diourbel ak Linguère waaye tamit ca penk réew mi ca Matam ak Bakel mais nag ñeent fukki degré ak ñeent mooy température bi nga xam ni dina gën a kawe ci bisub ëllëg incha allah te dinañ ko amee fële ca Kaffrine bu ñu ñëwee ci booru géej gi nag température yu xaw a desee kawe la ñuy am fële ca Thiès mi nar a am fanweeri degré ak juróom waaye tamit ca Saint-Louis mi nar a am fanweeri degré ak juróom benn bu ñu xoolee Ndakaaru am température bi gën a néew ëllëg incha allah ci diggu bëccëg nar a toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñett mbokk yi donc jàppaleen ni tàngoor gi dina xaw a desandi ci réew mi dafa xaw a day yokk sax nag ci lii ëpp ci réew mi yëpp ak ay température yoo xam ne dinañu weesu ñeent fukki degré waaye ci guddib tey ji jëm ba ëllëg incha allah ci fajar seddaay boo xam ne dina xaw a wàññeeku bu baax desandi tuuti ci booru Ndakaaru jëm ba boori Saint-Louis mbokk yi looloo newoon seen xibaar météo ci ñaari fanu koor yi di ñëw incha allah ci noonu nag ANACIM mi ngi leen di ñaanal kooru jàmm di leen dig daje ëllëg incha allah te fileeg foofu ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen jaajëfee jërë ngeen jëf